communication boobu moo touché Mia émotionnellement mu naqari ko magi Mia yi gis ñoom nag li tax ñu génn ci suma xalaat ñett rek la Mia sonn na ci albumam bu mu fere 100 millions waa ji war a génn yàq daram ci sénégalais mën neen koo jéppi ba album bi di jar wala hit bi yàqu ñoom duñ seetaan loolu investissement 100 millions moo taxaw ñu génn pour sàmm loolu pour album bi dox suma xalaat laay wax c'est pas le cas mais man loolu laa gis beneen bi rakkam a ngi waaj tournée internationale waa ji xam na ne dafa faible émotionnellement bu ko atteindre Mia du sawar du bëgg a def li mu war a def mu jug pour garder rakkam muy ñaari intérêt ñetteel bi moom ji bi jéppi na No Face bii xeeti jéppi boo xam ne bëgg na koo tojal bëgg na koo cottal moom it loolu moom yëg-yëggu personnel am la ba pare góor gu rafet la xam nga ñëw jaayu waale nit ñi gis ko yooyu noonu peut-être te démb bi mu jugee xale yi dañoo jooy ba wadd ndax dafa cruisant ok léegi ñett yi bu fekkee li ma analyser dëgg la su ndax ku investir téeméeri million benn doomaraam golo jógee ko ci àll bi war koo yàq nga taxaw xeex sa 100 millions fukki million muy téeméeri million du caaxaan foo ko investir doomaraam war koo yàq nga taxaw xeex sa moomeel ñaareel ba mënoo am rakk boo xam ne taaw la ci yow mu faible émotionnellement ex jëkkëram di ko xaar fu xale bi bëgg a fëlee mu génn cottal ko nga toog di seetaan ti di góor ni moom beneen bi ñoom ñaar xiifalante neen mu génnoon démb mu engagé ko moom pour mu cottal waa ji ne sénégalais kii duulkat la première kilibam maa ko jox yére amutoon benn tubéy la am ba wax taas bi nekkoon ci tubéy bi loolu du communication defante personnel la ci nit ak nit da koo mere mu won ko ne dama la mere ngir suma rakk bi ngay toroxal dama la mere ngir jigéen bi ngay néewal doole yow amoo woon dara benn tubéy nga amoon lii nii laa analyser léegi nag ci formule wax ji wuy may leen ma ñëw sëñu dafa saf saf Zamba zalina yo Zamba maombi Hosanna Hallelujah Hosanna Hosanna limambo Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, maombi, Hallelujah, Hallelujah, Navanda kinangaye, asabi melingayo, Hallelujah. Dambazalina yo Navanda kinangaye Azabi melingayo Salomina ngaye Dambazalina yo sonnoon naa maa ngi expliquer ndeke man dama amoon appel ma dem wuyu ji appel à la toilette amoon appel ci toilette am leen taalibe nag sëñ bi lim demoon defi yéen ñëpp da ngeen koy def amul ku ko dul def
ubbil ma commentaire yow ñu wax ma fan laa tolloon bàyyi leen ñi amuñ yar yow. ubbil ma commentaire yow mi ko tëjoon baal ma ubbi ko yéen ak may dégg wala déggu leen ma bugguma takk casque yi day ñaawal suma sañse bi fu ma emoon yéen. fan laa yemoon bindal leen ma ko. troisième étape bi waa jërëjëf yow moom donc léegi ci communication jibi bi da ngay gis ne man nangul naa ko li tax mu def loolu. ok léegi démb waxam bi yépp da ngeen ci war a mën a déggee ne Mia yàgg na doon victime. yàgg na doon victime ci jëkkër ji da ngeen ko ciy dégg mais da ngeen di dégg tamit ne famille bi yàgg nañoo souffrir à cause de gars bi da ngeen di dégg ne waa ji famille bi yàgg nañoo sonn ci moom bu ngeen fàttali ko Tange Tandian yàgg na li frère bi wax démb lépp la Tange wax. Tange waxee ñoom dañoo génn weddi ko ñoom dañoo génn weddi Tange famille Mia bii ñoo ko weddi Tange dafa wax lépp te même famille bi ñoo ko yóbbu woon ci Tange même famille bi ñoo ko weddi mais Tange musul fen lii yàgg na li Tange waxoon yépp ñu weddi ko démb moom la Djiby dëggal li ma ci intérêt du ñoo ko waxoon Tange ak dañoo weddi li ma ci intéressé mooy constant bi ci communication bi dalay wan benn point bi mooy lan ne fabriqué wuñ dëgg la. den lay wan ne dëgg la léegi nag No Face mu ne xaaral maa ngi amee woon lii bi naka la tudd dafa wax mu ne Papa Djibril moom Mabo ci boppam moo bind lii mu ne Papa Djibril Guissé mbaa yaa ngi ci jàmm jox naa la rendez-vous demain dinaa la fenloo ak ay preuves je suis vraiment désolé Mia Aïssata Guissé mais bii moom fokk ma réglé ko. ok bi muy communiqué moom bi mu bindee lii daf na jox naa la rendez-vous demain lii fen ci dëgg la boroom xam-xam yi ñu ne bu subaa ma may la million fen la da ngay ñëw suba mu ne la suba laa la waxoon nga ñëw suba mu ne la suba laa la waxoon mooy li ma leen wax ci communication ne mën nga fen ci dëgg deme bi tey la bu ko defee wax na dëgg mais bu ko deful xamal ne fen ci dëgg la. ok léegi ci biir texam bi rek dama la bëgg a wan jikkoom ci texam Papa Guissé mbaa yaa ngi ci jàmm jox na la rendez-vous demain point dinaa la fenloo ak ay preuve xam nga kuy defante nit koo xam ne dafay defante mën na ñëw na la Papa Guissé bu subaa man jox naa la rendez-vous dinaa la fenloo yow nangam nga xam ne kii day defante mais mu ngi defante ci turu ne moom ku baax la Papa Guissé na nga dem mbaa yaa ngi ci jàmm comme ku indi jàmm teg si na la dama lay fenloo maanaam ci bindam bi rek war nga xam jikkoom maanaam li mu bind démb bi maanaam bind bu gàtt boobu rek wane na jikkoom
munut la koo nëbbu jikko dafa fort. Papa Guissé ba yaa ngi si jàmm jox na la rendez-vous demee dafa def point lum ci tegaat dinaa la fenloo ak ay preuve mu defaat point ñaar jàppal de ñetteelu mu ne je suis vraiment désolé mais Aïssata Mia Aïssata Guissé mais bii moom foog ma rek la ko mu ngi mel ni ku yëg Mia ba tey ku ko bëgg ba di ko jéggalu naan ko bii foog ma rek la ko te yaa ngi saaga magi Mia kilifaam ne di nga ko fenloo mais Mia moom yaa ngi koy jéggalu xool leen manipulation ci texam bi. Man la sëriñu nandite bi benn texte bu gàtt wane na jikkoom wane na nim doonee narcissiste wane na manipulation wane na ni Mia doonee victime wane na nim koy jëñëxee ci kaw sénégalais just read his text will show you exactly what has been happening for a very long time. Papa Djibril Guissé mbaa yaa ngi ci jàmm jox naa la rendez-vous demee bu fi yemoon bu yemoon fii bu subaa bu communiqué Papa Guissé day wër pax mum dugg mu ñëwaat ci Mia na ko je suis vraiment désolé Mia Aïssata Guissé mais bii moom foog ma régler ko boo xam ne da nga wax ñu tontu la nga ne foog nga régler ko ñaar laa ci déggee mooy Mia lay utiliser waat di wan askan wi ne dama ko bëgg yërëm ko et c'est pas vrai bii foog ma régler ko mooy ne moom dafa yàggoon a xiif confrontation moom ak famille bi waaye wax bu dofee ngeen nangu koo dégg démb texte bi ñëpp a ngi partagé bu subaa ñu tapoté ñu nangam man dugg naa ci biir texte bi di lire personnalité kan moo bind man message rek boo ma ko bindee xam naa la message rek ak loo mën a bind dinaa xam sa personnalité loolu la xam-xam di jëriñ quand même. bi nit ñi di partagé texte yi man maa ngi jël suma temps di lire texte bi bu baax di dugg ci biir. ñetti point la ci def benn bu ci nekk état bu boppam mu jël photo Papa Guissé Djibril Guissé bi mu doon live fee ak man teg ko ca li ma ci njëkk a jàngate rek mooy kon kii mu ngi doon seetaan live bi intéressé na ko te noté na ko kon communication Papa Guissé jàll na ndax moom Djibril Guissé jàll na ndax moom la doon waxal te déglu na ko ok léegi bi loolu passé Mia moom bind lii le 8 mars 2022 ay waaye 8 yi 8 novembre tam xar yi dañuy wuy ji kii borom gétt gi yàlla baax na le 8 mars 2022 à 1h11 kon Mia jàpp na yow rek laay xaar pour mën a tàmbali yow nag laay fenloo suba ak ay preuve maa ngi déglu ñëpp maa ngi jéggalu ñëpp poste Mia bi am na doole de ba pare mu am lu mu fàtt xaw a muuru nii Mia tamit wax na de gis ngeen xool leen ñaari poste yi jël leen dëgg yi maanaam kaay leen ma yóbbu leen ci ñaari poste yi kii dafa wax sans date sans heure sans dara Mia moom fam tàmbalee mooy le 8 mars 2022 à 1h11 xam ngeen ne dëgg yi du benn nag yéen tamit déglu leen li maanaam déglu leen ma ngeen mën a xam